بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما برك برم توبا ما وخلا ماغال غو يومي راسو بدسو درني كوي فراسو ما وخلا ماغال غو يومي راسو بدسو درني كوي فراسو موي بيس با بامبا خيي مكه باري تابي تي گيل خدمه المختاري خربا في شيخ بامبا مني سكولم تمو خلال الحاجي فضلوي باخم شيخ مصطفى فام تيرلون سخارم لا فالو دي قيدا بويسو غارم مثال موي سخار غدير فتوبا مو توبا نيكو يوكال غاربا ñu dal digal ci ndigalal alhaji saxar ga daw ba ter fa wa jumaaji bop machine ba ngay fanan bir Touba ken dootu wacci waxu jeena boba ken dootu war watir de yor bagage ya di fay digante ba de don ca paas ya ko wacci tabbi mbedd ya jumaaja dal di ziyara say khubam ba waaja delu ziyara Mustafa al Makkiyu mu melni gis nga Mustafa al Makkiyu mu melni dem nga Makkatal Mukarrama aki Madinatan tam nga karama sere sa moy la Bamba wax ca waywa ci digam ak njol Makka doy na xarwa علمني بقوله إليا البيت رافعا بي المرضية لا شك في كوني بالأمين فيه وبالكتاب والأمين ملكني الأمين والأمين كتاب باخ جاني التامين بامبا كو وخغاي زيارة توبا تمن نو دم مكة أجنن بوبا مثال مودي مغلوك شيخ بامبا حجاج لي مثال فمكة تايبا ñepp ngi magal waye gok Cheikh Bamba moo yor sirru magali moo yónneen ba bis bu ñëwee tubaab yi wax ko quartier yi andi ko Touba ñu yebal si garde yi borom dara ak sandarma yaak soldaar ya ñooy garde magal gi di fekk bagaar ya te xam ne ñoo noon Bamba génnal Touba te bul fi dellu si li fekk ca booba Cheikh Bamba dem ba del si def jumaa ji digal nu magal gi nu am alxaaji commande ak chef yi fi am ci réew mi ñooy garde Cheikh Fadilu am bu keew mi borom médaille ak borom kurwaay ñepp ci boru na khalifa aaye xarnu bi moo ko yaate moo yurruyi labraari ak fujaari moo nusuruyi kàngam yi ak waadoleeg nasaraan yi ñepp ci boru fallu ak soodaan yi la dele bopp raay basar ndakaaru ba jàpp ndar ali retour lañ gaaro wagoye fees ba kaw gi mel ni angaar bi teeki biir lépp bolog ne leen kaar bii baari ak suudaani fil burdaani ñepp ziyaare si ma sultaani doone grand marabout fi Soodani te mooy xalifa général nasrani alaaji mooy xalifa mooy sultaani mooy xawsu mooy xutbu fa waa diiwaani ngooru wilaya tomba maa ko tekki fekki mu ngoor se ngoor ca biir moo tekki ku ngoor se ngoor ak li si ngoor ngooraale mëni fu la bakkati yaa fooraale député yaa ngi dëpp del si xaaraan alaaji Fadilu ñëlee ngi yalwaan ña doon wote nga naa ko tuubi ruubi ku bëgg a juuyoo moom ñu far la juube cheikh ak seef sërif ak tiijaanu ñëpp nga naa ko bu nu dem niiraanu borom wata ak voiture ya ñëppi korno ak welo ye wàlli si mel ni arno wote ya ak saxaar ya ànd ak welo ye léppi weleñ ñi far looy wàlli yu lampi électricité am yey takk dongo ye dengo lampi gaz yey takk lampi électricité am yey takk dongo ye dengo lampi gaas yi takk leer ga ne nañ mel ni jantum njolloor léeg-léeg muri daanu ba faf guy colloor te kenn du daanu damu kenn du gaañu kenn du xuloo bay xeex te kenn du xaañu rajo yi ak machine yi ak fondogramme ak téléphone yëpp di wax ci mbiri daam rajo yi ak machine yi ak fondogramme ak téléphone yëpp di wax ci mbiri daam xasida kat yi jàng fi diiwaani te tagg njol Makka ak bani adnaani ñele di màggal di durur kaamil ya ñele di dikar mel ni gaayi faal ya téeméeri kaamil ya fukk ak juróom ya bàcce ko daa taxaw sol yéreem ya ñaay wala fal di tagg Seyxi Bamba ak Seyxi Fadilu ma doon yen ba la nekk ndar mbaale ne on Ndakaaru léppi jallaañoo gaayi Tuubaay waaru njaay ma ni ngemmu léppi mel ni marché alhaaji jóg tubaab ya na commerce yi borom grade yu foor ya ñoo koy sang te ku ne xiili gaaya dal koy sànk doomi Sëriñ Tuubaa ya teer ne terru di sa fu weer seexam ya teew ni werru mu dellu leen fàttali yoonu tarbiya wa Bamba fentoon teg ca yoonu tarqiya
seex yépp toog jébal ko seeni darajaat ñu daldi leen portale daldi yóbbu xaat ku nekk dellu mel ni aj na Makka ci darajey Seex Bamba ak njool Makka wajal masiri misla hajjin wa jihaad fil ajri wal yumni wa kunni fii tamaat loolaa di saayir sa lilay baatin ba déglul ma wax la tuut ca baatinam ba màggal ga kenn munta xiyaas mbootam ya ngir Bamba kenn munta xiyaas mbootam ya màggal ga kenn munta xiyaas mbootam ya ngir Bamba kenn munta xiyaas mbootam ya caamatal sa sin la woote Njurbel weeru safar te naa bu leen ma jërfal caamatal sa sin la woote Njurbel weeru safar te naa bu leen ma jërfal mahal jamilu safaral jalili ni'ma habibi habada khalili la Bamba way keroog ba muy fukk ak yaar ne yàlla kenn la bu leen ko def ñaar li tol sa sin min ay sa sin xawaytu fillahi wa rasuli ma nawaytu mooy yaari at yem mu jaam li mbër wali ba ca juróom yenante at fa Njurbeli muy nit yaar yàlla faj seen aajo manaa ko Mbàkke balla ay saak saajo la mu waxoon laa leen di feddi leetil ndax ngeen sawar waykat wi netti leetil nee na la yàlla defaloon kalima fii dëhri defal ko Ibrahima ba yàlla buur ba farataal tabaski ak tam xarit may na ko gaayi Mbàkke bi xidmatil xadimi lil maxdumi fil bahri farlu leen ila tanzimi bis bi la làmboona mbirum tabaski ak tam xarit ak gàmmu am na barke su dikkatee na ngeen ko def ni iidu mooy sama bis Muhammadoo gën duudu su dikkatee na ngeen ko def ni iidu mooy sama bis Muhammadoo gën duudu bu kenn xeeb ganaar banaa matula rey bu kenn naw gëlim banaa duma ko rey lam yanhuni zajrun wala wa'idu wa umri ilal jinaani iidu màggal bisur Seex Bamba moo gën màggal bis bu duma murit na ngeen koy fàggul bu kenn xeeb tànka ki 15 duubal walaw bi qadri dirhamin yow yóbbul bis bi le moonu may qada alhaaji moo di bisur Seex Bamba ak alhaaji bis boo fi gis dee si ko war di màggal boroomi xar baax moo fa jaar bàggal wa man yu'azzim hurumatillahi la yàlla wax ci alquran billahi maa hurmati seyxil murabbil kaamili illa ka hurmatil ilaahil faa'ili xormay Sëriñ Tuuba ja war ca bis ba mënee su ko feeñal keroog fa Tuuba nit ak jinne ak malaaka ñépp a fay teew ngir daraje Seex Bamba bis bi lee siiw nit ak jinne ak malaaka ñépp a fay teew ngir daraje Seex Bamba bis bi lee siiw habli lladi xadamani ixsaana malakan aw masuuran aw insaana da ngeen dajeek gaaya ne woon barsàq ñéppi ziyaara Bamba mel nib soqu Bamba ko wax déglul ma feeñal kooti duma ko duural ndax nga dolli kooti inna alladina sahidu fil maaraki mujahidina kulla abin mushriki liena waalun kulluhum yaxbituni fii wa kullun zairun li watani malaaka ye boo xadiratul qudus ñëw di siyaara géewi màggal yi ne xus leeru guddig màggal asal day jolli ba ca aras malaaka yaa ngi koy wàlli kasaaka ñooñ aras kasal kursiyu ak ahlu badrin hakaza nabiyu te ku fa toog lu tul ne jaaroog jandi say daaruma junni bi junni njëndi keroog la yàlla di yebal malaayika mu tudd waali muy wisit màggal ga keroog la yàlla di yebal malaayika mu tudd waali muy wisit màggal ga ba xam ku dem ngir yàlla ak yónneen ba ak gaaya fay defum sabaat ci Bamba ba xam ku dem ngir yàlla ak yónneen ba ak gaaya fay defum safaan ci Bamba bam dellu see fa yàlla bay bëgg a xibaar mu ne ko man jéggale naa seen bakkaar mu ne ko diw sàngam defoon na nangam ba woo baral sàngam mu naa ko moo xam kon ne ko ab yoolam ma nga ak diw sàngam ci darajay diw sàngam ak bés sàngam ko xam te xàmmee wala xam tukkeem ba ak ñibbiseem ba ndax nga xam bisam ba ndaxte nga dem Daaru Salaam ak Tuuba booy dëkk jaar Daaru Salaam ba Tuuba déglul ma wax la màggalam gaay bis ba mu dem ci diggu gàmmu ngir yónneen ba màggal la goo xam ne newul ci téere yi ngir may Seex Bamba xajul ci fóore yi màggug Sëriñ Tuuba waral màggal ga màggali njol Makka waral demam ga ci weeru diggi la diggeeg boroomam ne ko danaa dem ngeen damay boroom jom tu kémbalam ca wax ci xeeti xar baax mënee su koo lim gëm ko doy na ak baax soo ko gënul yëril jazaawu sakoor jawaabi Abdullahi loola moo wóor soo ko gënul yëril jazaawu sakoor jawaabi Abdullahi loola moo wóor
soo ko gëmul yoral jasaawu sakkuur jawaabi abdullahi loola moo wóor yëral wesaru mbaa nga dem ngir way wa mbaa wala fal banjàmme dem ngir way wa yëral wesar wa mbaa nga dem ngir way wa mbaa wala fal banjàmme def ngir way wa keroog nga màggal guddi gaag bëccëg ba lel barri wal baari ba mos ca añ ba guddi keroog la mu ca wax ci kiimaan mëneesu koo xibaar de am na ridwaan keroog la taalif safarul xaraaji nenu payoor tabbi na kenn du laaji dellooti taalif safarul xuruuji ne mbay mi ñor na lekka des bul ruuji ngir guddi gi faw xana guddig Muusa keroog ba muy deyaale ak naa Muusa ñeen fukki fan la am fa tuuri siina xam naa juróom yaari at ak yaasiina cofeel ga jot maam sunu Ibrahima ba muy tabaskee doom ja jot naa mbóot ma xam naa juróom yaari at ak lu topp du doom du soxna du dërëm du fepp ngir maa nga géej tuddu xadimal Mustafa te masuma wute ca Marwata ak Safa xam naa juróom yaari at ak lu topp du doom du soxna du dërëm du fepp ngir maa nga géej tuddu xadimal Mustafa te masuma wute ca Marwata ak Safa rasaqtani hajja ilahi tayya wa zawra wal jiwaara fii ka hayya moo tax mu naa def leen ko nig tabaski su ngeen amee ñananti fan ciw diggi xarajtu yow ma sabti rabi'a safar li xidmatil muxtaari afdalil basar xarajtu yow ma sabti rabi'a safar la Bamba wax màggali dal di ne xasar bisub keroog la daam rañaane baari fajari gaaw ba ma labraari nee na keroog la njëkk gis gaayi Badar ba mu xëyee subak dibeer lañu ko dar waaju ko màggal def ko nig tabaski am nga ci yoolub xaj am ak tabaski moo tax ko màggali bisub tukkeem ba jiyaar nga aj nga umra am nga yool ba moo tax ko màggali bisub tukkeem ba jiyaar nga xaj nga umra am nga yool ba wa hajjatan liman bi duxfin irtada wa hujjatan ala muxaalifin xada la daam waxoon ca matlabul fawzayni loola waral màggal ga duuna may ni la daam waxoon ca matlabul fawzayni loola waral màggal ga duuna may ni ne Seexu Bamba gëne mboolem xawsu yi la guddi gi gëne ci mboolem guddi yi ne Seexu Bamba gëne mboolem xawsu yi la guddi gi gëne ci mboolem guddi yi taxawlu naa lii doy na waa juy màggal ma wax la ñibbiseem nga doora àggal taxawlu naa lii doy na waa juy màggal ma wax la ñibbiseem nga doora àggal taxawlu naa lii doy na waa juy màggal ma wax la ñibbiseem nga doora àggal barke Borom Tuubaa